nekk si moom mooy ñëw. gaay saway rek kot ñoo ngi laa siyaar. waaye delloo ziar naka moom. di la wax ne la félicitation. merci beaucoup. daan nga paay nag paay nga daan. paay nga daan. ah daan nga paay. coach sa waay daanul paay de mbër mi la daan si boppam. non paay la daan xamul tax ma la rek paay mbër la moo daan. waroon jël décision am coach. gars yi dama leen koy waxaat. rëg-rëg yi nii xoolal fii laa koy waxaatee même bu fi nekkoon. si ma ko soogee daan dama lay expliquer benn affaire. coach maa ngi lay ñaan benn affaire gis nga rëg-rëg mii dafa taxaw gis toog 8 minutes combat bi demul fenn mu xam ne kii su ma jël décision du ma ko daan mu jël décision dam daan. di waxi rëg-rëg avant muy bëree laa ne rëg-rëg paay la daan déglu ma bu baax li ma lay wax. waaw ata ñëw dafa am lu ñuy wax préparation au combat rëg-rëg yàgg koo def moo xam muy MMA moo xam muy làmb. ña muy wëral di préparer stratégie wu combat la ñuy préparer ce n'est plus d'histoire de conseil. Ça c'est des coaching loolu la ñuy wax le coaching ça n'a rien à voir avec un conseiller bi nga xam ne imprégné wut ci sa préparation y a une différence. ma ne la rëg-rëg bi mu toogee ne man su ma neexee combat bi am match nul su ma neexee ma daan ci laa ne kii staff lay bëreel bëri toog Boy Niang du Boy Niang lay bëreel fi mu toll nii. man leen Boy Niang bi toog jàkkaarloo face à face ak rëg-rëg kookoy Boy Niang mais bi mu jugee ci face à face bi paay dañ koo xamal ne ko bu ñu fonto carrément bugguñu mu demee ci fuggu bugguñu woon loolu bu sa loxo jugee rëg-rëg juwaloo ak yow par la force ndax lan ñi ngi xool rëg-rëg ci MMA bi la muy def mais c'est très normal rëg-rëg ñëwal li ma wax kay su waa ji paay la daan. ak rëg-rëg ñëwal. man ñoom Père Mansour ak ñoom Dégol ak ñii booy caarooy ñëwal. coach Bakary bu doon ñëwee ba pare après am naa ay question pour moom quoi si stratégie. benn problème moo fi ñëwal. Jaabar maa ngi nuyu gars di nuyu champion yi nekk ci live bi Gris 2 maa ngi lay siyaar di nuyu Fils de Tigre di nuyu Mohamed Gueye sama gars yi nekk ci waaw Mohamed Gueye ñu ngi lay siyaar di nuyu Gris 2. Gris 2 waaw maa ngi koy nuyu. oui champion ñu ngi lay ziar bu wér félicitations. jaajëf di nuyu Toubacouta moo fi ne Toubacouta coach Bokar coach. yàgg nañu daje ci mbooloo félicitations. PND yokkal sa tur bi compliqué. loolu maa ngi lay ziar bu baax. compliqué wu Bakar gi xaaral yaa gën a compliqué ñëpp yow. yal na la ndam li jig waay. amiin Touba. félicitations. bii de déggoon naa fi rëg-rëg safatul làmb waaye démb de ay muus laa gis ay muus. rek ñëwal. yaa daan de. doon daan wàcce naa la bu yàgg. lamb daa aywa. jaajëf. boo demal. allo. waaw rek. Gris sa waay nii Toubacouta. Toubacouta. rek taal caméra bi ñu gis la waay taal caméra bi ñu gis la. loo wax. looy ree. rek gars yi ñu ngi réclamé caméra gars yi gis la quoi. rek day dugal kër kër. yow moom barke. waaw. coach est-ce que doo fermer waa ne micro bañ ñu kii ba mu ñëwaat. non victoire mel nii nag. victoire. allo victoire la may indil tey ñëwal. yow ngeen paay la daan kay paay la daan kay allo. waaw Alaaji rek ñu ngi lay déglu. waaw coach Bakary victoire bi yaa ko moom coach Bakary yaa fi ne. waaw yoxal de. coach Bakary yaa fi ne. moo tax démb wax naa leen. yaa fi ne dem te njëlbeen gële. ba nga daane génn kaas may kaas victoire bi coach Bakary nga koy may. ndeysaan victoire bi yaa ko moom. gars yi nan lay bàyyi xel.
Ça va nga Toubacouta. Toubacouta. lépp jàmm. rek taal caméra waay taal caméra bi ñu gis gars yi waay. ana. victoire daa neex taal caméra bi. dëgg la kooku la. bu ma. waaw. monsieur Ngiraan mi nga doon laaj ak ñi. yow bëgg de. xoolal kàddu bu baax. yow Ziel. appel nga rek kii bi naan la. yoroo téléphone sax dara ma leen kese. waaw sax billaay. barke yàlla dama leen di fóon. rek foog nga wat sa barbe bi nag rek foog nga dem defaru nag daan nga ba pare foog nga dem ci coiffeur bi mu wat la ah. non instant noonu laa mos pare na nii ñëpp a war a woon. mu dem watu ji na ko mu dem watu ji na dem watu ji nag xam nga defaraat barbe bi waaw defaraat kii bi téy peu bi waaw ah ci la bokk. Boy Niang tamit war naa watu ji Boy Niang tamit waroon naa watu ji barbe bi ni mu génnee noonu saa sax yaay. amul de. non Boy Niang kay ko sagam paye ko indi kay sa bu bayal Boy Niang na ko paay wat na ko paay wat. non maa yor ñaari vale. na ko paay wat. Boy Niang kay moom paye ko bëri loo kay moom na ko paye wat. lamb dafa neex lamb. Kànk seen waxtaan bi quoi. waaw ñun dañoo amoon question. xam nga tey jii lamb dafa doon loo xam ne maanaam réeru ñàmm la quoi kenn xam fële ngay jubal. réeru ñàmm la kenn xamul fu muy demee comprendre nga. ndax doon na lamb joo xam ne lamb ji ñu ngi ko préparé si 15 jours comprendre nga. 15 jours waaw. comprendre nga ñu ngi ko préparé si 15 jours. and ki ma doon bëreel tamit champion la comprendre nga. xëy na nag maanaam yàlla suñu borom moom moo ànd ak man mais mënu ma ko quoi est-ce que comprendre nga. yàlla suñu borom moo ànd ak man dañ koy sant yàlla bu baax a baax a baax di ko encouragé di ko ñaanal yàlla suñu borom defal ko jàmm ndax am na doole mel na nu mu war a mel ñëpp bi mu simee ko ñëpp kontaan nañ ci moom mais yàlla suñu borom moo ànd ak man. comprendre nga ñu ngi koy ñaanal yàlla suñu borom defal ko jàmm bu amaatee combat yàlla suñu borom may ka ndam mais rek gars yi dañuy woote rek. coach man dama am question coach. dama am question. mais Reug Reug est-ce que foogoon nga ni combat bi noonu lay ni mu yombee démb noonu lay yombee quoi yow jàppoon nga loolu sa xel wala daa dem. coach da nga koy wax mu def téléphone am ne pas déranger comme ça. Reug Reug mi daa xam dara ci téléphone yow. moo koy. Reug Reug di naan te nga naan la. moo xamaloo war a bàyyi xel. Reug Reug fi mu toll nii day rafetal de dégg nga. maa ngi koy déglu kay. day rafetal nii de mu leer la daa jaay doole Boy Niang da koo jaay doole. prise boobu doole moo koy def fekkut bi ba dugg doole la prise bi doole la mu ne Boy Niang am na doole. maanaam loolu lu Reug Reug da ngay dem ci yenn panel yi nga waxtaanee. non Bakary saa am na doole am na doole non defal ndànk ñun rek. am na doole jàmbaar ay am na doole am na doole. waaw léegi yow noo def léegi yow noo def yow. lii moom moo ñu war quoi lii moo ñu war defar. mais am na doole wax dëgg yàlla bu ñu liggéeyee entraîné après boo waxee non bu ñu simee ko macha allah. comprendre mais gars yi xam mooy li may wax rek man bu ma solee yére gars yi dañuy yaakaar dama tuuti. waaw su ko comprendre nga. waaw bu ma solee yére damay nax nit ñi. comprendre nga. mais comme man sama gis nga boo xasee ba am doole sa doole jooju moo tax du na saay boo récupéré yeewuwaat ka rek duggaat fi nga war a dugg day ñëwaat. comprendre nga am récupération bu doy contact dem saal ñëw tëdd nelaw baa xam nga man daaw ma nelaw sa bëccëg bugguma woon a am yenn poids moo tax nelaw ma sa bëccëg damay jóge saal ñëw génn dem sama yoon comprendre nga. guddi gi rek laay nelaw 9h fu mu jotee ma tëdd nelaw mais dama la bëgg a wax dara mooy maanaam sa waay entraîné na yàlla suñu borom moom moo ànd ak man dañ koy sant. mais Reug demal ndànk Reug tu parles avec un sportif. Bakary bàyyi say wax ji génn si li nga nekk. mais Reug yow ma la defal nii da nga wax dara génn si li nga nekk. Reug bi làmb ji pante xaar ma wax la bi làmb ji pante dama am lu ma la bëgg a leeralal bi làmb ji pante première déclaration Boy Niang bu Blessé la ñu waxoon deuxième bi ñu ne Reug kenn nangu ma taxaw fi taal sama live di défendre ñëpp daal sama kaw ñu continuer tey ñoo ngi nekk ci lundi fi làmb ji jeexee
mais ma dégg rëg-rëg taxaw wax ji rafet lool mu jaaxal ma te promoteur bi gars yi doon kaasal mu jigi mu bëgg laa tëggalaat combat ci 2 ans yoo xam ne bëre woo ko loolu noo mën a jàngalatee Sénégalais yi maanaam bu coow amatee ci làmb nan la ci nit ñi war a bëgg doxee. maanaam ñun baagay ñun ku ñu génne si làmb rek làmb du saf dara ndax ñun dañoo saf làmb ñun dañuy dem làmb bu ñu lee salaamaaleykum ñu ngi ziar na ngeen def yaa may dégg bu ñu génnee si làmb ñun dañoo saf làmb dañoo yor xorom si xam làmb amateur yi luñ bëgg ñu leen koy defal xam supporter yi luñ bëgg ñu leen koy defal man boo ñëwee sama làmb day neex damay ambiance damay bëre comprendre nga dëgg damay ñëw bëree neexal ka ñëpp amateurs yi ñëpp kontaan comprendre nga kon mooy li may wax rek ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ñun mënu ñoo dem sans promoteur tamit mënta dem sans ñun comprendre nga loolu la quoi non man man ci aspect sportif bi rek laay ñëw parce que bon dañoo gis ne mu jógee si combat MMA ñëpp xam nañ ne genre comme ñëpp gis nañ nu mu demee léegi man dama ko doon laaj rek psychologiquement ak mentalement moom nan la def ba surmonter pente boobu ba ñëw def performance bi mu def nii tey quoi parce que nekkul loo xamante ne yomb na mooy jógee si combat MMA boo xamante ne def na 3 rounds 5 rounds la woon de 5 minutes si 3e round bi nga perte donc ça veut dire que am nga fa déjà compétition 15 minutes. te lamb ji tey boo xoolee. waaw 4e la perte 4e donc waaw donc 20 minutes de compét te lamb ji boo xoolee tey. amul même intensité boobu c'est-à-dire que am na round d'observation boo xamante ne 8 minutes la woon wala presque 10 minutes. avant ngeen di am accrochage. donc tey après défaite bi nga am si MMA nan nga def vraiment mentalement ak sa staff ba ñëwaat def performance bi nga def nii tey quoi. xam nga tey jii mooy li may wax rek sport boo dund sport gars yi dañuy réer a mbir. entraînement MMA moo gën a métti làmb. fuuf waaw loolu gars yi war na ko xam nag. waaw nice. ma ne loolu gars yi war na ko xam gars yi xamuñu ko nag. noonu la yàlla baax waaw incha allah comprendre nga. dëgg la. waaw yaa ngi ziar rek na ngeen def bëgg naa merci beaucoup. bëgg naa la. booy. saag bi ceeb. saag bi ceeb. comprendre nga MMA moo gën a métti làmb quoi. entraînement yi fa nekk moo gën a intense moo gën a lii te làmb mooy li may wax rek ku si jàpp Reug Reug mënta xeex ban dugg si géew bi ban dugg si géew bi di nga tal leneen dul xeex wala di nga tal merci beaucoup di nga tal leneen dul maanaam kii mënta xeex quoi ndax damay xool ku jaama da ngay def man ma bëggul maanaam dóor nit ki quoi comprendre nga dóor nit ku mu gaañu yaa jaayëf dóor nit ku mu gaañu wala mu dóor ku mu daanu soxlawu ma loolu si làmb lu ma soxla mooy maanaam damay ñëw jàppala daan loolay làmb est-ce que comprendre nga soxlawu ma nekk fii di la yóbbu ardo ngay dem ak ñëw man soxlawu ma loolu naa la jàpp daan dem sama yoon mais xeex kenn daaxuma ko nag si làmb ji waaw man maa dul xeex boo xoolee moom saa bu dóoree droitam bi dama koy gis ni faxas ak sama gauche. bu sànnee gis nga sama tànk. gis nañ benn mois bu sànnee tànkam bu sànnee gauche am xoolal da ngay gis ma step. loolu benn step. step back waaw. voilà saa bu sànnee dama step loolu benn ndax boobu gaaw naa maa ngi gis kuwam moom lu ma boo ñaa gënumaa gaaw si kawam. gënumaa gaaw. comprendre nga te boloon ñu ko xam nag ñu takk gant ma ak moom. ñu dóor box ñu xool box. comprendre nga. loolu la quoi. non man bu demoon box rek nga yéemu si man. non man question mu posé sax mooy nan nga def ba remonter la non man nag kaa ma expliqué la jàmbaar. man damaa dal. ànd ak la mooy maanaam ñaari sport yi bokkuñu. dëgg la comprendre nga man dama dal. sport xam nga lu may wax mooy li may wax rek. mbër dafa am mbërëntaan am comprendre nga. sport am. laaj ma si bal la sportif man sportif la dama boole yëpp dëxëñ. man lu mu miti damay toog jël sama temps
topp sama lamb nekk si comprendre nga. est-ce que comprendre nga loolu la quoi Bakary. waaw Bakary après yow naa duggaat dégg nga. waaw amul problème yow ñoo far yow. yow ñoo far. man ko ñëwaat. non man dama ko bëggoon laajaat sax si aspect tactique parce que dama gis ne bon boo xoolee combat parce que combat après dama ko seetaanal plusieurs fois dama gis mu armé main droite am parce que vu que orthodoxe la ak garde ak fausse garde. donc du coup du coup moom dama gis mu armé main droite am pour au cas où Boy Niang peut-être buy ñëw mu freiné ko quoi loolu laa ko bëggoon laaj mais malheureusement dem na. pour mu expliquer ñu loolu mën naa laa expliquer loolu nax la woon rek. ouais. nax la woon mais Boy Niang bu fekkoon ne du main droite bu sóoraale wu ko woon da nga gis Boy Niang bu dem bëri ci wax dëgg yàlla. ouais je pense bien aussi. lu mu doon sóor la. ouais mais de toute façon am na sax xam rek nit moom boo bu fekkee ne da ngay waaj ngeen di waxtaan di kii ci bëri am yu bëri doo ci mën a xuus. mais